أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab. xanaa ma fàttali leen rek ne canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab. bu fekkente ne nag c'est la première fois ngay tombé ak samay vidéo samay leçon maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partage vidéo ak xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi incha allahu rabbi nga mën see jot. bu ko defee tey nag suñu leçon tey inna wa axwaatiha moom la ñuy jàng. inna wa axwaatiha xarfu inna ak i frère am. suñu leçon yi passé ñu ngi woon si kaana wa axwaatiha. kaana wa axwaatiha si lañ nekkoon si suñu leçon yi passé jàng nañ kaana wa axwaatiha am na kaana i'raabam kaana nee nañ kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar. kaana moom ismam da koy rafa xabar bi mu nasba ko loolu jàng nañ ko joxe nañ si ay misaal tamit. bokk na si frère kaana bokk na si asbaha zalla amsa saara laysa yooyu yëpp bokk nañ si frère kaana jàng nañ ko. ñoom tamit seen iraabu kaana kese dañu yore nu ñu iraabee kaana noonu lañ leen di iraabee ba def nañ si ay exercices yu bëree bëri mooy suñu leçon yi passé. tey nag ma leen di présenter inna wa axwaatiha mooy inna wa axwaatiha mooy xarfu inna ak i frère am. moom nag contraire la ak kaana. xam nga kaana tarfawul ismu la ñuy wax wa tansibul xabar mais inna wa axwaatiha nag moom tansibul ismu la ñuy wax tansibul ismu wa tarfawul xabar. moom ismu bi dañ koy rafa. waaw inna wa axwaatiha moom inna ismu bi dañ koy rafa xabar bi ñu nasba ko. kon contraire la ak kaana. kaana ismom dañ koy rafa xabar bi ñu nasba ko mais inna nag moom ismu bi dañ koy nasba lañ koy def xabar bi mu nekk rafa. léegi bokk na si inna wa axwaatiha bokk na si frère inna wa axwaatiha bokk na si ka anna. waaw xam nga inna xarfu la anna tamit si frère inna la. anna mooy anna xam nga fii inna la moom kasara ko si suuf boo ko defee kasara si suuf exemple fii gis nga fii dafa ne inna boo kasara suuf danaan inna loolu si inna la. fii tamit bu la neexee nga def ko si kaw nga ne anna boobu tamit c'est la même chose. bokk na si anna bokk na si ka anna bokk na si layta bokk na si laakin bokk na si layta bokk na si laakin bokk na si la allah. yooyu mooy frère inna wa axwaatiha. bokk na si nu ñu toll mooy da nga naan suñu la waxee ñaata da nga naan inna wa anna wa laakinna wa ka anna wa layta la allah. yii mooy inna wa axwaatiha yii mooy frère inna wa axwaatiha mooy anna wa laakinna wa ka anna wa layta wa la allah. nii dañ toll. léegi nag xarfu bu nekk am nañ si am na maana lu muy firi am na maana xarfu bu nekk am na maana doo ko ñëw rek dugal ko si par hasard comme nu ñu waxee suñu bu ñu tollee si kaana wa axwaatiha kaanaw nu mu amee maana bu muy firi la asbaha nu mu amee maana nu muy firi amsa bu si nekk am na période boo koy utiliser. buñ la waxee anna ak inna seen maana lan la da nga laan xarfu tawkiidin wa nasbin xarfu tawkiid wa nasbin. inna wa anna bu ñu la laajee seen maana lan la da nga naan xarfu tawkiidin wa nasbin la. laakin bu ñu la laajee laakin lan la nga ne laakin xarfu lil istidraak. laakin xarfu lil istidraak noonu ngay wax laakin xarfu lil istidraak wa nasbin. bu ñu la waxee ka anna lan la da nga naan xarfu li tasbihin wa nasbin xarfu li tasbihin wa nasbin moom day nuróole. bu ñu la waxee layta maanaam lan la da nga naan layta li tamanni layta li tamanni la layta li tamanni loolu mooy maanaamam. loolu mooy maanaa layta li tamanni. buñ la waxee la àlla
nga ne xarfu taraji li taraji la loolu ngeen bàyyi si xel. léegi nag ñu ñëw si am silatun si misaal yi. misaal bu njëkk fii mu ne la aljamalu saburun. aljamalu saburun xam nga boo ko iraab nii buñ la waxee nga iraab ko da nga naan aljamalu mubtadaw marfuun saburun xabar marfuun. aljamalu mubtadaw marfuun saburun xabar marfuun. léegi buñ la waxee nga dugal si inna bu si duggee kon day changé iraab bi day changé da nga naan innal jamala saburun. innal jamala saburun loolu ngay wax da nga naan innal jamala saburun iraab bi day changé bon boo ko iraab da nga naan inna xarfu tawkidin wa nasbin. inna xarfu tawkidin wa nasbin ngay wax. aljamala ismu inna mansubun ngay wax aljamala ismu inna mansub. saburun xabar inna marfu. saburun xabar inna marfu loolu mooy iraabu inna moom wute nag kaana wa axwaatiha loolu mooy iraabu inna da nga naan inna xarfu tawkidin wa nasbin aljamala ismu inna mansub saburun xabar inna marfu. saburun xabar inna marfu. bi tamit noonu la alxaramu qadimun. alxaramu qadimun boo ko iraab da nga naan alxaramu mubtadaw marfuun qadimun xabar marfuun. alxaramu mubtadaw marfuun qadimun xabar marfuun. léegi bu si inna duggee da nga naan inna alxarama qadimun. inna alxarama qadimun kon boo ko iraab da nga naan inna xarfu tawkidin wa nasbin. inna xarfu tawkidin wa nasbin alxarama ismu inna mansub qadimun xabar inna marfu. inna xarfu tawkidin wa nasbin alxarama ismu inna mansub qadimun xabar inna marfu loolu mooy iraabam. fii tamit noonu la mu ne la fii al imtihaanu qaribun. al imtihaanu qaribun. al imtihaanu mubtadaw marfuun qaribun xabar marfuun. al imtihaanu mubtadaw marfuun qaribun xabar marfuun. léegi boo si dugalee anna da nga naan alimtu anna al imtihaana qaribun. alimtu anna al imtihaana qaribun kon da nga naan alimtu fi'lu fa'il fi'lu fa'il alimtu tuu bi mooy fa'il alima moom mooy fi'lu maadi tuu bi moom mooy fa'il. anna da nga naan anna harfu tawkidin wa nasbin. anna harfu tawkidin wa nasbin moom ak inna benn lañ. anna harfu tawkidin wa nasbin al imtihaana ismu anna mansubun. al imtihaana ismu anna mansub qaribun xabar anna marfu. qaribun xabar anna marfu loolu mooy iraabu anna. kon boo seetloo anna moom day ñëw ginnaaw alimtu wala yasurru nii moom day ñëw ginnaaw feelu lay ñëw boo dafee feelu alimtu ba pare anna bi doog a ñëw wala yasurru nii anna doog a ñëw bokkut ak inna. mu ne fii az-zahratu naadiratun. az-zahratu naadiratun boo koy iraab az-zahratu da nga naan zahratu mubtadaw marfuun naadiratun xabar marfuun. az-zahratu mubtadaw marfuun naadiratun xabar marfuun. léegi boo ne yasurruni anna az-zahrata naadiratun. yasurruni anna az-zahrata naadiratun gis nga yasurru fi'lul mudaari marfuun ngay wax wan nuun lil wiqaaya wa yaay maf'ulun bihi. anna xarfu tawkidin wa nasbin zahrata ismu anna mansub naadiratun xabar anna marfu. naadiratun xabar anna marfu loolu mooy iraabu anna. fii mu ne la fii alkitaabu ustaazun gis nga alkitaabu ustaazun. alkitaabu ustaazun léegi boo si dugalee boo ko iraab da nga naan alkitaabu mubtadaw marfuun. alkitaabu mubtadaw marfuun ustaazun xabar marfuun comprendre nga. léegi boo si dugalee ka anna da nga naan ka anna alkitaaba ustaazun. ka anna alkitaaba ustaazun boo ko iraab da nga naan ka anna xarfu tasbihin xarfu lil tasbihin xarfu tasbihin wa nasbin. ka anna xarfu tasbihin wa nasbin. alkitaaba ismu ka anna. alkitaaba ismu ka anna mansubun ustaazun xabar ka anna marfuun.
كأن حرف تصبيه ونصب. الكتاب اسم كأن منصوب. أستاذ خبر كأن مرفوع. لول مو إعراب كأن في تمين نون لا من في القمر مصباح. القمر مصباح بوكو إعراب دغنان القمر مبتدا مرفوع مصباح خبر مرفوع. القمر مبتدا مرفوع مصباح خبر مرفوع. لغي بو سدغلي كأن دغنان كأن القمر مصباح. كأن القمر مصباح. كأن القمر مصباح. كأن حرف تصبيه ونصب. لول مو إعراب كأن حرف تصبيه ونصب. القمر اسم كأن منصوب. القمر اسم كأن منصوب. مصباح خبر كأن مرفوع. مصباح خبر كأن مرفوع. غباي سخل في تميد منلا العساس قديم. العساس قديم. العساس قديم جسنجا. العساس مبتدا مرفوع قديم خبر مرفوع. العساس مبتدا مرفوع قديم خبر مرفوع. لجلوس بوس دوغليك لكن دغنان البيت جديد لكن العساس قديم. البيت جديد لكن العساس قديم. لجي بوكو إيراب دغنان البيت مبتدا مرفوع جديد خبر مرفوع. لكن حرف الاستدراك ونصب. لكن حرف استدراك ونصب. لكن حرف الاستدراك ونصب دين كوي بند pour ngeen gaaw ka mokkal. لكن حرف للاستدراك ونصب. الأساس اسم لكن منصوب قديم خبر لكن مرفوع. تكرار مبامتواركو. البيت مبتدا مرفوع جديد خبر مرفوع. وما إعرابهم لكن حرف استدراك ونصب. لكن حرف استدراك ونصب. الأساس اسم لكن منصوب. الأساس اسم لكن منصوب قديم خبر لكن مرفوع. لول ما إعرابهم في تمين الله من الخسائر قليلة. الخسائر قليلة بوكو إعراب دغنام الخسائر مبتدا مرفوع قليلة خبر مرفوع. الخسائر مبتدا مرفوع قليلة خبر مرفوع. ليك بوس دوغلي لكن نغاني سبت النار لكن الخسائر قليلة. سبت النار ولكن الخسائر قليلة. كون دا بوكو إعراب دغنام سب فعل الماضي والتاء تاء تانيث النار مؤنث لا موتاخ من تاء والتاء تاء تانيث النار فاعل مرفوع. لكن حرف استدراك ونسب. الخسائر اسم لكن منصوب قليلة خبر لكن مرفوع. غباي سخل سب فعل الماضي. فعل الماضي مبني على الفتح والتاء تاء تانيث وحركت للكسر لالتقاء الساكنين. النار فاعل مرفوع لكن حرف استدراك ونسب. خسائر اسم لكن منصوب قليلة خبر لكن مرفوع. لول مو إعرابهم في تمين نول من في الفاكهة نادجة. الفاكهة نادجة بوكو إعراب دغنان الفاكهة مبتدا مرفوع. الفاكهة مبتدا مرفوع نادجة خبر مرفوع. نادجة خبر مرفوع. ليك بوس دوغلي ليتا دغنان ليت الفاكهة نادجة. ليت الفاكهة نادجة. ليت حرف ترجي ونسب موم داغين كوي بيند pour ngeen mokal حرف يا بوس نيك امنا معنام. ليت حرف ترجي ونسب. ليت حرف ترجي ونسب. الفاكهة اسم ليت منصوب. الفاكهة اسم ليت منصوب. نادجة خبر ليت مرفوع. نادجة خبر ليت مرفوع. لول مو إعرابهم فيتامين نول من في القمر طالع. القمر طالع بوكو إعراب دغنان القمر. القمر مبتدا مرفوع طالع خبر مرفوع. القمر مبتدا مرفوع طالع خبر مرفوع. ليك بوس دوغلي ليتا دغنان ليت القمر طالع. ليت القمر طالع كون بوكو إعراب دغنان ليت حرف ترجي ونسب.
ليت حرف ترجي ونسب. القمر اسم ليت منصوب. القمر اسم ليت منصوب. طالئ خبر ليت مرفوع. طالئ خبر ليت مرفوع. boobu tamit nga bàyyi si xel. fii tamit mu ne alkitaabu raxiisun. alkitaabu raxiisun boo ko iraab na nga naan alkitaabu mubtadaw marfuun raxiisun xabar marfuun. alkitaabu mubtadaw marfuun raxiisun xabar marfuun. léegi boo si dugalee laalla da nga naan laalla alkitaaba raxiisun. laalla alkitaaba raxiisun boo ko iraab kon da nga naan laalla xarfu taraji wa nasbin. laalla mooy xarfu taraji wa nasbin laalla xarfu taraji wa nasbin. layta mooy xarfu tamanni wa nasbin. dama juum foofu layta mooy xarfu tamanni wa nasbin. layta xarfu tamanni wa nasbin la. alqamara ismu layta mansuubun taaliun xabar layta marfuun. waaw ngeen bàyyi si xel foofu damaa juum. layta mooy xarfu tamanni. layta mooy xarfu tamanni wa nasbin. laalla mooy xarfu taraji wa nasbin. laalla boo ko iraab da nga naan laalla xarfu taraji wa nasbin. alkitaaba ismu laalla mansuubun raxiisun xabar laalla marfuun. noonu la fii tamit noonu la. almariidu naaimun. almariidu naaimun boo ko iraab da nga naan almariidu mubtadaw marfuun naaimun xabar marfuun. léegi boo si dugalee laalla da nga naan laalla almariida naaimun. kon boo ko iraab da nga naan laalla xarfu taraji wa nasbin. laalla xarfu taraji wa nasbin. almarida ismu laalla mansuub. almarida ismu laalla mansuub. naaimun xabar laalla marfu. ngeen bàyyi si xel. ngeen bàyyi si xel bu baax. waaw jàng nañ ne yëpp seen maanaa. inna xarfu tawkiidin wa nasbin ngay wax. inna xarfu tawkiidin wa nasbin. anna xarfu tawkiidin wa nasbin. ka anna xarfu lil tasbihin wa nasbin. layta xarfu tamanni wa nasbin. layta xarfu tamanni wa nasbin. laalla xarfu taraji wa nasbin. ngeen bàyyi si xel seen maanaa yooyu ngeen bind loolu da ngeen koy bind pour ngeen gaaw kaa mën a comprendre. bu ko defee xam naa fi la ñu yemalee suñu leçon bi tey ba beneen yoon incha allahu rabbi ñu ñëw si ñu continuer jël exercice yi. moo tax na ma leen di ñaan ngeen abonné wu si chaîne bi ngeen dooleel chaîne bi ngeen partage vidéo yi ngeen activé cloche notification bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mën see jot. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.